sëñ Tuubaa loolu am na solo mbokk yi gis nga sëñ bi waxtaan nañ ñoom moom listixaar waaw bu leer nañ waaw xam ne kenn du naxe waaw lu leer nañ listixaar maa si man laay la lu mu la wax du deñ loo ci wax du deñ du deñ loolu maa si man te da ngay fanaanoo wala du yàgg dama lay fanaanoo da ngay fanaanoo waaw nga da nga sa tur jaru sa tur yaay sa tur papa jaru ko sa tur sa sant ma wax la lu nekk si yow doy na bu bañ ma wax la lu nekk si yow bu ma woo soo ma woowee ma wax la lu nekk si yow sa të gisoo ci lu ko neex ak lu ko naqari li ne ci moom ngay gis ma wax la lu nekk si yow sa woo ma wax ma sa tur sa sant rek jeex na kese loolu am na solo loolu am na solo sëñ bi waxtaan nañ ci loolu dugg nañ ci détail yooyu kon dañuy dem directement ci li nga xamante ni nii mooy actualité muy digg combat bi nga xamante ni moo yëngal jamono fi mu toll nii grand place yi moom la ñu naanee ataaya kër yi xale yu jigéen yi moom la ñu nduggee marché foo dem moom la ñuy waxtaanee ñi combat bi nga xamante ni incha allah le 16 février fii ci arène nationale alburax woo ñu fa Baye Ndiaye ci diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé bu Pikine ak Franc bu Parcelles mbokk yi sëñ bi dañ bëgg nga dugal ñu ci combat boobu fu combat boobu toll sëñ bi combat bi de xamaa naa leen ñu si wax ñu bëri nañ si tey dañ si xamul combat bi de ñu may taxaw yëpp di jox ay verdict affaire ak yooyu waaw làmb gi lu leer laa lay wax man làmb gi laa la wax waaw xool naa ko xoolati ko ñaari yoon xool nga ko dernier réglage bi kese des wax ñaari yu may xool yëpp laa bëri bi tàmbale na nga ni ma arbitre sifflé na waaw arbitre bi sifflé na waaw Ama dox na si kaw Franc të jéegu ñaari tànk waaw dugal ko coup dugal ko Ama kii Franc remise sànni fayu waaw Ama dugalaat ko coup waaw Franc daw muuru tànk yi jëli tànk Ama Baldé jël tànk Ama Baldé kët ba bëgg Ama Baldé rasu ñaari rasu génn saako yi ñu diggaat arbitre sifflé waat nga ni Franc daw Ama Baldé dugalaat ko coup waaw Ama daw bal fa Franc daw bal ko ba ka tax dëbb ko naax ba ka dajale ko dajale Ama rasu génn te combat bi ñaar laa lay wax waaw ñaari yi jàppal du deñ të ñaari yi laa la wax révélation na ma gars yi bàyyi xel nga ni Ama Baldé li mu lay digal mooy ñett yi waaw combat bi si boppam waaw ñett yi laa lay digal moom Ama Baldé waaw suulal sa tànk waaw direekul bul mam waaw contrôler sa xeex waaw sa waaye sa tànk yi lay jëm da lay song fa la jëm du xeex ak Franc xeex bi day mba waa du xeex nga ni ma su xeexee Ama Baldé dóor ko mu wàcc laa ilaha illallah su ko dóor mu wàcc da koy fàq mu def kat appi Ama ñaari yi la lay sa waay di jaar si combat bi ñaari yi moom Franc jël sa tànk nooju ko nelaw si wala mu jow dal bal la taq la ñaar yooyu daal wala mu daw wër ñett yi rek bu mu si tànte am ko ñett yi su la fi jaar mooy loolu soo ko fàttee combat bi man maa koy bëri ndax dama am préféré naa pour jàppale Ama combat bi su boobaa yow loolu laa sas fàttal ma li ma bëri combat bi nga daan la ilaha illallah ci sëñ Tuubaa xewal man dina ma jox man soo ma fàttalee lii ma bëri bi bu la fàttalee yooyu fàttal ma loolu toogal say tànk waaw diree ko waaw benn contrôler say xeex waaw si biir xeex gi nii waaw dala bëgg a sàcc waaw ci biir xeex gi nii waaw gis naa ko nii waaw daw jël tànk bi sooy day nuuru waaw ndax du fa xaar coup waaw coup yi waaw du ko fa xaar tëlewul xeex nag waaw moom waaw Franc tëlewul xeex waat ñemewul coup ñemewu ko déedéet waaw tëlewul xeex waat ñemewul coup bu ko signalé tamit du ci sax déggulum la waaw dalay signalé xeex waat dalay song dëgg la sëñ bi sa tànk yooyu day nuuru su mënee am tànk su ko mën am day bàyyi tànk daw bëtt la daw bëtt su la mën a amee wër ndoom baax su mënta am jox dalay jox bal su la balee dalay wéeru dalay teg dalay ala ëma seen lay ki dalay kii la caxabal la wéeru la combat gaa nekk noonu bëri baa nekk noonu noonu rek la mën a jaaree soo ko fattee rek combat bi li man la ndax dama am yéene te dama lay ñaanal yàlla mi yor ndam yàlla na yàlla may Ama Baldé ndam jël gu leer nañ si barkat Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah si barke sama yaakaar ji sëñ Fallou Mbacke sëñ Fallou laa yaakaar tey ëllëg sëñ Fallou di ziare sama sang bii sëñ Abdou Karim tey ëllëg sëñ Abdou Karim ndeysaan waaw ndeysaan man ñii laa yaakaar ndeysaan Balla Mbacke Balla Baye Karim maa lay dagaan combat bi di la ñaan sa barke waajur Cheikh Fallou Mbacke yàlla na yàlla may Ama Baldé jël ndam lu leer nañ ndeysaan waaw ñaan rek la am ndeysaan loolu la am loolu la am Ama maa ko yéene combat bi da am ay kilifa ñu taxaw ne ma waaw su ma sañoon nga ñaanal Ama Baldé waaw Ama Baldé déggooguma la dégguma say kii waaw man maan si combat bi dama laa yéene waaw yàlla na la yàlla may ndam
yàlla na yàlla may ndam yàlla na yàlla may ndam yàlla na la yàlla may ndam ndeysaan ndam seddu guy ci barket Seydi Wujud te ndeysaan combat bi waaw bi teel lu bëri daanu ko waaw li ma koy daan fas course sëf moo koy daan te Së- yow loolu yàlla may lam may na ma ko dama ko man kon yow daal yow à 100% pare yaa ngi ci combat bi man si combat bi sa combat bi moom bu mu tiit bu mu ragal yow li nga ko sas mooy waaw contrôler sa xeex waaw contrôler sa xeex waaw bul mamm waaw del direeku del direeku waaw te suul tànk yi sa waay sa tànk yi la jëm ndeysaan loolu yoon leer bi ma la wax yoon ngaa ngoo soo ma ko fatee rek bëri bi ma bëri ko nga bëre bi jeex na laa incha allah ilaha illallah loolu am na solo combat bi desee 3 jours 3 jours commencement làmb gi waaw mbër yi ndaw yi waaw li ko dalee soq bu ndaw Soq ba bu ndaw grand combat waaw. ma wax la kuy daan incha allah rabbi bu desee lan 3 jours ku ci ne ku si ne yow lu tax yemoo ci combat bu mag bi sëñ bi man du ma wax benn combat yëpp laa wax mais gars yi nag dañuy ñeneen ñi de dañuy faral benn combat bi rek la ñuy taxaw danoo mënu combat xamuñu dara képp ku man yàgg naa wax loolu noppee naa kaa waxati képp ku man si ay di wax ay combat bi da ngay wax combat yëpp man dama jël samay engagement combat tafatin Balla Gaye laa ko tàmbalee waaw jël sama engagement combat Gris Bordeaux bi ñi nekk si internet yëpp di kii man maa fi masa wax gum 8 combat yi mbër yi daal ban dalee maa ngi koy man de maa ngi koy soog a léegi gis nan wax kan moo ko mas a def man de maa ngi koy soog a gis ndax benn combat bi rek laay faral di dégg gars yi di ci wax léegi damaa bëgg ñiy wax si waxi làmb waaw ngir yàlla ak yeneen ji mu leen tànde si combat Ama Baldé bi ma xool seen ayaay seen maanaam ñeneen combat bii de fi ñu toll juróom-ñetti combat yëpp yi fi am kenn ku ne ngi daan su boobaa sax ñu xam moo wóor na ma nag kii moom mën na kii moom parce que combat bi da lay wax loolu nee naa leen yàgg leen combat benn combat bi daa yomb te fi ñu toll ku jóg ne combat bi kii léegi daa yomb loolu da ngay dégg xam nga Ama Baldé Franc rek laay dégg déggoo mu lax ni Liss Ndiago Lac Rose dégguma ko ku ko man waaw combat yëpp ngay wax kuy daal waaw ñi ko man ñi ko nan mën ko wax waaw man mii di wax damaa wax nit ku damaa wax nii damaa jëf nit ñi gis te dawoo jëf te sëñ bi dawoo te ba mu ko jëlee ba mu ko waxee dégg naa si lu ne waaw supporter bu ne woo nan ma woo nañu la menacé nan lu ne waaw waaw sëñ bi daa nekku sëñ bu ragal nekku tàppet ndeysaan sëñ bi waaw ragalul fu mu jëm ragalul lu ma xas ba engagé dem koy jëli da nga koy jëli dem koy jëli te yow tàppetuma loolu te ragaloo vaar yow man damaa tàppet loolu yow man dama koy jëli dem ragaluma ko parce que da ngay gis ñoo xam ni dañuy ragal parce que tamit lu fi waaye wax ñu génnee ko teg moo tax tag ma ko bu làmb ju jotee ñu naan vaar yi dina bari waaw yi di ko wax waaw ñiy tëgg làmb ñoom ay si njaay ak yooyu waaw nañ teg kañot ber séparé képp ku mun tax juróom-ñetti combat bu lox suñu làmb ñu teg kañot nañ teg kañot suñu defoon damay kon su boobaa kañot chaque dimanche kañot ñëw sama man laay na dama ko man làmb soo xoolee li may waxee làmb xam kii daa maîtriser daa maîtriser dama man làmb te damay dem esat da ngay dem stade amateur sëriñ laa ba pare amateur damay dem làmb amateur damay lem làmb daa nekk loo xam ne mu ko bëgg dama koy dund xam làmb xam sëriñ làmb xam lan lay préparé mbër waaw xam la mooy galaaju làmb dama ko xam bu ko maa yoo xam ne dañuy toog fee man dama xam làmb ndeysaan xam kenn ko sa rawar xam arène nationale bi waaw xam rawaxaan xaram national xam fa lépp secret aram kii arène nationale arène ba ndeysaan combat bi passe ba ma waxee si combat bi midi estat la ma fekk ba ma waxee si combat bi laa la combat ñoom Gris Bordeaux combat bi waaw damaa yaakaar damaa wax rek damaa wax ba pare midi estat la ma fekk cumbukaay bu nekk mbër buy bëri naa fexe ba toog si cumbukaay wax lu mu fay def lu mu fay def ba nga am ndam kon mbër yi ba doon bëri yëpp ma woon a def njukkal danaa woon a njukkal laa ilaaha mbër yi ma illallaah tudd yëpp na day daan li ko dalee Zarko ba Fils de Balla waaw ba Pokola Baldé waaw ba Armé waaw xam na waaw ba Tafa Bari baari waaw ba kii ba Tafa Mbër ñi fa nekk si lamb gi yëpp dama ko wax waaw te kenn ku ne ban yàlla may la nam waaw woo waroon nga maa woo njukkal ma dëgg la fu mu njukkal soo amatee combat sama loxo du si duggati ndax combat bi ñoom ñëpp ku si bëre ñaan naa si def naa si sarax ba nga am ndam ndax sama kaddu laa doon kii nga doon sauvé sama kaddu laa doon sauvé dëgg la li ma fi def sëriñ yi engagé sax defuñu ko ndax doo taxaw si lamb na wax juróom-ñetti mbër loo xam sëriñ musu ko wax na mbër mi day daan ba pare nga toog bàyyi noonu dëgg la su ko defee da lay def da lay contre te lamb léegi daa wax si daa xaw a jafe dafa jafe automatiquement pour ñu sawara da lay pare profité pour yóbbu la vaar ndeysaan dama loolu laa doon bañ woo nga doon bañ da loolu laa doon bañ waaw dañ si gaaw moo tax midi estat la ma fekk vaar bi dañ si gaaw midi estat la ma fekk waaw def naa fi samay sala def naa samay jet lu ne def naa ko pour mbër ma daan su mbër ma daane ma demaat si biir noonu laa ko defee ñi ma fekk estat xam na gis na ni ma doon daj ci combat yi dëgg la cumbukaay bu ne fu ne laa doon dugg dëgg la sëñ bi dëgg la loolu am na solo macha allah loolu am na solo combat yi mbir yi ñu ngi lay seet si maanaam ñi war a journée ju bëri ci journée boobu est-ce que am na ku fi ñëwagu ay dégg am naa nag ay combat yi nekk si kanam waaw mbër yi ma engagé foofu du ma wax benn tour waaw mooy combat yi nekk si kanam yi ne ci kanam bëri na mbër yi ma fa engagé waaw
waate combat bii moom waaw am na ñoo xam ne ñu dinaa la woo waaw naa ne pare te combat bi man damay lijjanti combat ba 3 jours dama siy lijjanti combat ba lan 3 jours 3 ñu ne jours jékkoo ba na dem nga sëriñ ñu ne jékkoo woo ma lijjanti ko 3 jours ndax lépp lu ñu def mbër mën naa kaa dindi si une heure de temps suñ la sëfee wala ñu jekk la ba sa loxoy nagam waaw ma xool ma dindi ko si 3 si une heure de temps. une heure de temps barke Seydi ak lu sëf bi mën a toll lu sëf garaaw ak ni ñu ko jekkoo jekku bu ma une heure de temps ma dindi ko. laa ilaha illallah su ma la joxee li nga lay jox. waaw ma total la une heure de temps. të une heure de temps te man xool ba làmb gi laax ñu dugg si biir géew gi nii. waaw dugg si géew ñu ne ñuy waaj a sifflé ku ma si woo ma safal la li nga sa mbër. sifflé rek a des. sifflé si des foofu rek sifflé laal xanaa moom sëriñ ñi foofu la ñuy mënante ci biir géew. ci biir géew mën nga def ba jekku naan di woo jekku kii woo jekku ba si biir géew ba. ba dernier dafa minute din yi foofu la. laa ilaha illallah foofu la affaire yi. foofu la yëf yi ne. illa de ko mën a la chaque jour nit ñi dañoo mën a comprendre li daan ram mbër. waaw mbër nekkul yóbbu ko da mooy tax ak kii man ko bañ a yóbbu sa toog fi nga toog. waaw daf li ngay def say sëf daf say jat. waaw tey sa course man course lool. xam yoon bi. waaw si kàttan yàlla may la ndam. ndeysaan loolu am na solo. loolu mooy daan mbër loolu mooy daan mbër. pour nit ñi xam ko. nit ñi xam ko nekkul biteel yu bëri. waaw. man nekkul biteel yu bëri. waaw. ah Modou moo gënoon a gëm. sëriñ. waaw. si ay biteel. waaw tey léegi soo xoolee si ah course la nga koy waaw ñaan léegi nu mu demee ay waaw fas waaw. teewul moo dàq ñaan ni nga ko gisee ni Modou Lo ba ñu wax na. waaw moo dàq ñaan si parce que moo gën a nii naan gëmatul gàllaaj. waaw. ñu koy ñaanal ay borom course ñoo koy ñaanal. waaw man. ak fas dëgg la ak sëf. dëgg la si loolu lay biteel yi mën naa bëri nga yaakaar kii fekk tey la dàq ñaan moom. tey la dàq ñaan tey la dàq ñaan man loolu laa gëm gàllaaj ji làmb lay indi. waaw loolu laa gàllaaj gëm ji làmb lay indi de. dëgg la loolu laa gëm moo dàq ñaan lu tey mu. la jégg gisuñu affaire yi mu doon for rek. kii yi mu doon taq di for rek. yooyu gisatuñ ko gisatuñ ko moo dàq ñaan lu de. ba tey mu ngi course la koy ñaane te loolu mu def noonu. waaw loolu mbëri bëri ko su doon bëri nga jox ko benn biteel kese. danaan sëriñ bi daa lekk na sama xaalis. waaw moom pour moom biteel yi bëree daan mbër. waaw déedéet waaw da nga léegi cumbukaay yi da nga fay gis cumbukaay yi da ngay ñëw gis fa butéel téeméeri butéel ak juróom te mbër bi sax du mën a sangoo lépp. déedéet nekk loolu. nekk da lay liwloo surtout seddaay bi. da lay liwloo rek. ndeysaan waaw loolu am na solo sëñ bi waxtaan bi neex na. man du ma doyal bu ma jàkkaarloo yow macha allah da nga may yëngal animé ma lool bu ma nga xamante ni du ma mën a doyal ci émission bi mais joxaat nga ma rendez-vous bu journée bi desee 3 jours incha allah ñu mën a defaat jotaay waxtaan nag ci làmb ji mën a def finition ci combat yëpp waaw te comme ni nga ko waxee rek ku mën rek na nga def na nga def 10 combat yëpp waaw moo gën nga naan tey grand combat bi ay ni ma gisee nii ak ni ma gisee nii kenn du wax lu leer nag waaw nañ wax lu leer nañ wax di leer te bàyyi niroo naaka ak ay bàyyi ba combat jàll li ñuy wax waa ji nit ki soo demee bay wax da ngay assumer say waaw soo ko mënul noppil topp si télé bi naan ay niroo na ko de daanoo kii xaw a fi kii waaw nan bàyyi yooyu daa yomb waaw li jëma jaar te xel te bàyyi naxaate bi waaw yooyu daa yomb dëgg la nit ki da ngay jëm engagement wane lu leer te bàyyi naxaate bi dëgg la naxaate bi nit ñi mooy loolu dëgg la nax na leen ku nax dalaa neex ndeysaan solution bi daa ñëw na sëñ Touba xéwal sëñ Touba xéwal waaw la naxee dalaa neex sëñ Touba xéwal mooy borom solution jeex na jaaxle jeex na tey jii si de dalay waay àpp wax la lim lay wax leer na nañ joxe na adresse am bi nga xamante ni fi muy yeewoo muy jaxaay en face terrain lébu gi ak bureau bi nga xamante ni moo nekk fële camp Thiaroye ba numéro am téléphone am di 78 409 08 08 76 502 45 45 ñaari numéro yi laa yor ñaari numéro yi la yor ku ko ci woo jot ko fi mu lay recevoir mu wax la ko heure bi muy recevoir këram wax na ko ak ñi muy recevoir këram wax na ko ba ña muy recevoir ak heure bi joxe na horaire am yépp numéro yaa ngi noonu ku bëgg loo nga xamante ni ci jaaro yi woo ko wax ak moom ku bëgg ci ndombo yi woo ko wax ak moom ku bëgg ci càngat yi woo ko wax ak moom ku bëgg ci garab yi nga xamante ni ndoxum siti hémorroïde estomac loo ci bëgg fasu ndigg néew kàttan traitement beeg lépp jigéen ju taxaw bëgg tu tànk lépp boo ko woowee sëñ bi sa aajo dina faju ci kàttanu yàlla kooku mooy Serigne Touba xéwal borom xéwal gi sëñ bi kàddu gu mujj gi looy tàggu. waaw kàddu gu mujj gi mooy sant sama sang bi sama yaakaar tey ëllëg. ndeysaan. duma taay di ko wax. Mbacke yow la ñuy sagoo. Mbacke yow la ñuy tiitaroo. ndeysaan. Mbacke yow lañ am. Mbacke yow lañ yaakaar tey ëllëg. ndeysaan sama sang bi sëñ Abdou Karim sëñ Mbacke. Abdou Karim. jëlal ma ko sëñ Abdou Karim Mbacke. borom makaramul axlaa. Mbacke Balla maa ngi lay siyaare baax a baax. ndeysaan. di sant sama buntu sëñ Abdou Karim. ndeysaan. muy jëwri Lamp Fall. di jël couleur BMD man fa laa bokk. ndeysaan. maa ngi sant ñëpp. ndeysaan. di sant sama papa. waaw sama sëriñ. sama kilifa. ndeysaan. sëñ Sidi ak an borom jàmm gën. ndeysaan Mbacke Balla maa lay siyaare baax a baax. sëñ Sidi ñu ngi lay siyaar bu baax Mbacke Balla. Mbacke Balla maa lay siyaare baax a baax. ñu ngi lay siyaar bu baax. di sant sëñ Aydara Mbacke. ndeysaan. di sant sëñ Xaas Mbacke.
maa leen sant bu baax a baax waaw sëñ Aydara Mbàkke borom Kër Masaar borom Daaru Musti maa lay sant moom ak raxam ji sëñ Xaas Mbàkke ndeysaan maa ngi koy sant bu baax a baax di sant kenn koo xam ni sama kilifa la sama sëriñ la sëñ Fallou Galas gaynde kokki borom Nord Foire borom Nord Foire maa lay sant bu baax a baax ndeysaan di sant sama xalifa sama mag waaw sëñ Abo Madianam ndeysaan borom Tiwaan Pël borom Caaray ndeysaan maa lay sant bu baax a baax dëgg la sama mag la ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan maa lay sant di sant ki nga xam ne li nekk si man amaanam moo ma ko def waaw muy imam Samba Gueye imam Samba Gueye waaw moo nekk si route de Boune borom internat bu mag bi ndeysaan borom xam-xam bu mag la macha allah tey li ma xam gannaaw yàlla ak sama waajur moom la ndeysaan incha allah rabi imam Samba Gueye maa lay sant di sant soxnaam Ndey Caam ak sama jarbaat yépp nekk foofu sa kër ga ndeysaan jël nuyoo gi teg si loxo kii Ibrahima Gueye di sant sama xale yi may jàppale ñu ko nuroog Pa Ibrahima ak Ousin ñi nga xam ñoo may jàppale si liggéey bi maa leen sant di sant sama soxna waaw di sant xalifa ndeysaan sama xarit la xalifa borom Géejawaay waaw mooy jaay bagage yi yi si nag lépp waaw maa lay sant ndeysaan di sant sama xarit Tafa Diop moo nekk Caaroy jumaa ja maa ngi koy sant moom ak Xaadim Sëy bu nekk Caaroy jumaa ja Xaadim Sëy ndeysaan maa leen sant di sant daal ñëpp ñoo xam ne ñooy jàpp Babacar yow tamit maa lay sant bu baax a baax yow ñoo yow kenn nga si man ndeysaan maa lay sant bu baax a baax ndeysaan di ñaan sa site bii waaw di raw si site yëpp dénk naa la ko de waaw ci kàttan yàlla dana raw site yëpp ndeysaan amin di sant ñëpp amin di sant sama soxna amin sama soxna du ma wax turam ndeysaan waaw sama soxna maa lay sant bu baax a baax ndeysaan gis naa taxaw gis naa jàppale bi gis naa lépp waaw maa lay sant bu baax a baax loolu am na solo di sant sa yaay Aada Fay ndeysaan maa ngi koy sant bu baax a baax ndeysaan di sant sama goro yëpp di wàcce sama kàddu fii di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf